Bismillah. Assalamualaikum warahmatullah. maa ngi lay nuyu bu bari di la ziar. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Man maa ngi ci jàmm bu baax alhamdulillah. tey yow mi laa soxla. waaw yow mi may déglu yow rek laa bëgg a waxal. yow képp nag 101 man ak yow kese ñu jàkkaarloo. dama bëgg nga imaginer ma comme si man maa ngi toog ci sa saal jàkkaarloo ak yow pour bëgg a wax ak yow. wala tam bu la neexee nga ne yow yaa ma fekk ci sama saal pour ñu jàkkaarloo waxtaan. te ki ma bëgg a waxtaanee du kenn ku dul sa maam yow. waaw yow sa maam gis nga boo mënee nangu ne maam Adama sa maam la maam Awa sa maam la kon dama bëgg nga gëm sa bopp te xam ne Seydina Limaamu sa maam la. waaw maam Borom Tuuba sa maam la. Seydi Alaaji Malik sa maam la. gis nga sa maam yi ni ñu riche moo tax ñoom laa bëgg a waxtaane tey jii. ma bëgg nga teewlu ma bu baax waaye tam ma di la fàttali ne duma boroom xam-xam duma bu yonente duma bu imaam jigéen laa rekk ak jaamu bi yàlla. ma bëgg suñu boroom mu fees dell ci sama xol bi waaye tam may taalibeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. damay jaam boo xamante ni dama bëgg xam-xam te am yoo xamante ni ci samay gëstu dama ko seetlu ma xam ne bu ma ci noppee mën naa cee am merum yàlla. looloo tax ma di ko partager ak yow. xam nga lu ma bëgg ci yow mooy nga xellu. waaw mooy nga réfléchir ci li may wax nga bàyyi ci xel càmbarka bu baax a baax a baax comme ça nga mën cee jariñu te boo ci jariñoo nga xool keneen koo ci càmbaranteel ngeen jariñoo ci ndax xel du doy foofu noonu laa la séntu. kon ñu commencé. Seydina Limaamu rahimahullah damay jàngat ay mbiram dama ko jàngatoon fan yële ba wax ci moom waaye bi may wax ci ay mbiram dama ko jaarale ci spiritualité mooy monde des esprits mooy ñoom ruux ñoom rab ñoom yooyu noonu mooy monde bi nga xam ne yàlla dañu ko nëbb ñu di ko wax alamul xayb. foofu laa jaarale mooy maanaam dama ñëwoon di wax waxi leer di wax waxi lumière nuur mais damay xuus ba ci biir ma sentir ne fii boo fi jaaree di nga dajeek seytaane te seytaane moom lu yàq sam xel rek la lay jox lu la jox mukk dëgg. ci laa ne naa jàngataat mbir mi waaye jaarale ko ci tawxiid maanaam tey ci yàlla rek bañ koo bàyyi comme ça seytaane du am ci man yoon parce que boo génnee yàlla ci mbir mi rek ci la seytaane di ñëw. gis nga magi Sénégal ñoom samay maam lañu donc man mënuma doon lu dul seen sët wala sët-sëtaat bu la neexee nga wax loolu waaye ñun ñi nekk Sénégal ñëpp seeni sët lañ seeni sët-sëtaat lañ. yow mi di ma déglu ci sët yi nga bokk sëtu maam Baay Laay nga de waaw sëtu maam Borom Tuuba nga waaw sëtu maam Alaaji Malik nga sëtu maam Baay nga bépp mag bu jaar ci Sénégal rek yow jàpp na yow ci sëtam yi nga bokk moo tax lii lim ma waree ma di ci def
ak a gëstu yow noonu la la waree yow. te li tax nag mu war ñu ñun ñëpp mooy que ne suñu borom daf ñoo xamal ne ñu moom yàlla soxlawul intermédiaire ci digganteem ak ñun. dafa bëgg ñu gëstu ko moom yàlla directement, soxlawul ñuy jaar fenn. loolu la bëgg moom yàlla. dañoo toll ci jamono boo xamante ne nii mooy jubal jubbanti. ma dolli ci ne muy jamono boo xamante ne mooy xellu xamale. foofu lañu nekk. ma gis ne yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran. yàlla daf ñu jox alquran muy ay kàddoom moom yàlla. ma gëm ne kàddu yàlla kàddu du ko féete kaw. bu yàlla waxee amul kenn kuy dem di xooli feneen pour teggi waxi yàlla mooy waxi yàlla te ñun ñëpp ci lañu war a tënku muy alquran. yàlla wax ñu ci alquran ni xaaral sax ma jaare fa wax la. gis nga bu fekkee mësoo liir alquran demal nga jënd alquran en français, en anglais, en arabe nga jàng ko. te balaa nga koy ubbi nga wax ak suñu borom ne ko yàlla sa kàddu yi nekk ci livre bi maa ngi lay ñaan nga xamal ma ka nga déggal ma ka te nga may ma doole ju ma ko toppee. te gis nga boo demee ba def loolu ba pare ba jënd alquran ba jàng ko ba pare bu dee danga am doom fexeel ba xamal ka li nga jàng. bu dee amoo doom képp koo gis fexeel ba xamal ko yow li nga jàng ci alquran, surtout xale yi góor ak jigéen nañu ko xam. parce que boo xamee kàddu yàlla topp yàlla day yomba waaye boo réeree doo xam fan ngay jaar pour mën a yegg ci yàlla wala pour xam li yàlla wax ak li muy bañ ak lan la bëgg. dangay jël 75 000 ba 150 000 def ko ci cheveux, yére, lekk wala xew. kon xam nga ne am nga 20 000 wala 30 000 yoo def ci livre alquran. donc na la ko jaral dee. yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ni xaataman nabi la wax. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. lii la suñu borom wax. léegi xaataman nabi boobu noonu nit ñi di ko firee yonente du wàccaat ginnaaw seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. am na ñoo xamante ne noonu lañ koy firee yonente du wàccaat ginnaaw seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonente du ñëwaat ginnaaw seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bi ma ko gisee nag ma ne loolu firi bi kiiwul day teggi waxi yàlla. après ci laa ne nag xaaral ma gëstu léegi loolu lan la war a mën a signifier loo xam ne du teggi waxi yàlla parce que comme li ma wax yàlla ay waxam du teggeeku ndax yàlla lépp lu mu wax loolu la. li tax ma wax ne warul a signifier loolu mooy yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne yonente yàlla Isa ibnu Maryam deewul moom moo ko yéegal mu ne kenn reyu ko wama xatalahu wama salabahu loolu la yàlla wax. mu ne kenn reyu ko kenn crucifié wu ko. léegi yàlla delluwaat wax ci alxuraan ne kulli nafsin zaayixatul mawt, ce qui veut dire que ne bakken bu ñam dund dina ñam dee. léegi Seydina Isa mi nga xamante ne moom yonente la
muy Isa ibnu Mariam Jésus Christ bu fekkee yàlla da ko yéegal te yàlla wax na ne reyu ko te kenn reyu ko moom mu ngi fi donc di dund ba léegi te yàlla nee na képp ku dund dina dee te moom deewagul donc cela veut dire que ne moom dina ñëwaat te moom bu ñëwaatee ci ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay ñëw te bu boobaa ci lay mën a deewee comme ni ko yàlla waxee ndax yàlla moo wax ne bakkan bu ñam dund dana ñam dee donc xaataman nabi mënuñu ko tekkee ne yonent du ñëwaat kenn du ko tekkee noonu parce que yonent yàlla Isa alayhi salaam moom dina ñëw ci ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war fee daje ak ki nga xamante ne moom mooy dajjal ci kàttanu borom bi léegi Seydina Isa ibnu Mariam alayhi salaam moom dafa bokk ci nombre bi nga xamante ne moom la ñuy faral di wax ne mooy nombre de yonente yi yàlla yónni ci kaw suuf muy les 124 000 yi nga xamante ne mooy nombre bu ñuy faral di wax moom dañ koy dugal foofu donc ñëwaatam nekkul yonente bu beesee ñëwaat waaye yonente bi ñëwoon moom moo demoon te moom mooy ñëwaat maanaam ci biir 124 000 yooyu noonu foofu lañ koy compté waale nekkul 124 001 déedéet waaye dafay nekk 124 000 yi nga xamante ne ni moom la nombre boobu noonu ñu joxe woon ba léegi ne moom mooy nombre de yonente yi alors kon xaataman nabi lan lay signifier xaataman nabi mu ngi signifier bu dee si anglais laa ko liire mu ngi signifier the seal prophet mooy prophète bi nga xamante ne moom moo tëj bunt bi ki nga xamante ne bu doon prophète dafa am benn bunt bu ñuy jaaree Seydina Muhammad ba mu jàllee rek yàlla dafa tëj bunt bi ne fii nii kenn dootu fi jaarate benn yonent buy jaar di dugg maanaam tëj nañ bunt bi loolu noonu mooy xaataman nabi mais aussi nga mën koo déggee tamit que ne xaataman nabi mën naa signifier ne yonent du juddu ci ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu noonu du teggi waxi yàlla ndaxte yonente du juddu ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye Seydina Isa ibnu Mariam moom buy ñëwaat nekkul ne day juddu waaye na mu yéege woon sa 33 ans ya noonu lay wàccaatee di xale bu góor bu am 33 ans di wàccaat ca fi nga xamante ne moom mooy Syrie di Damascus foofu noonu lay wàcce donc loolu noonu moom mooy indi kàddu yàlla dëggal ko comme histoire comme Quran ni mu ñu ko joxe mais aussi ma bëgg nga bàyyi xel dara bu yàlla di wax yonent yàlla buy wax ne yonent dama yónnee yonent wala yonent dina ñëw wala yonent nangam ak sàngam yonent foofu yàlla jëmm lay wax jëmm nit ki yàlla waxul ak esprit yàlla waxul ak leer yàlla waxul ak lenn mu ngi wax jëmmi nit ki jëmmi yonent jëmm ji loolu mooy yonent donc Muhammad ibn Abdallah moom mooy dernier yonent bi ginnaaw moom yonent amul léegi alors bu fekkee dañu dem ba ay jamono ñu gis ne 1000 ans et plus après am na kenn koo xamante ni wax na ne inni rasulillahi ilaykum mu génn àddina ñu jàngale ka ni moom tamit yonenteb yàlla la loolu dafay teggi li nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla ci alquran mais aussi non seulement loolu mais dafay wane ne kon Seydina Limaamu moom dafa gëmul li nga xamante ne moom mooy alquran dafa gëmul li nga xamante ne ni moom la yàlla wax loolu noonu la mbir mi di nirool léegi nag looloo moo tax man ma doon ko càmbar pour xam Seydina Limaamu lim doon jàngale lan la lii mbiri yàlla la wala mbiri lan la waaye ma seetlu ne moom tamit daf ñu doon woo ci tawxiid muy kennal yàlla ci laa gëmee ne kon mbir mi mbiri yàlla la ndax mu ñu doon puus ci yàlla mu ne naa càmbar wax ji ci suuf mu ne inni rasulillahi ilaykum ma ne waa taxawal rasul moom lan la war a signifier ma gis ne rasul mën naa signifier prophète waaye rasul mën naa signifier aussi le porteur du message porteur d'un message rasul mën naa signifier ab yonent rasul mën naa signifier aussi porteur d'un message dafa am ay mots yoo xamante ne ni moom la ñuy wax les homonymes bu dee dégg nga français wala yaa ngi jàng français tuuti moom la ñuy wax ay turandoo les homonymes moo boo xamante ne ni mën na ñu nduroo nu ñu ko bindee wala nu ñuy
nu ñuy sound maanaam noo leen di déggee waaye seen signification mën naa différent loolu noonu fa la rasul taxawee parce que Seydina Limaamu rahimahullah Seydina Limaamu moom dafa yàlla da ko ilham mooy inspiré parce que bu fekkente ne nit ki du yonente yàlla li muy def ak yow inspiration la tudd bu dee yonente la yàlla daf koy wax yi waaye inspiré la ko yàlla def suñu boroom daf ko inspiré kàddu boo xamante ni ci arab la taxawee dama koy tënk rek ci côté boobu noonu jarul may wax ay ajibu daay ak yooyu mais mu wax ne inni rasulillahi ilaykum mu nekk kàddu arab Seydina Limaamu jàngul arab Seydina Limaamu jàngul français Seydina Limaamu jàngul waaye jot na li nga xamante ne nii moom jot na ko cim xelam muy inni rasulillahi ilaykum boobu noonu léegi mu war koo jox ay nit ñoo xamante ne arab du seen langue léegi ñoom it ñu war koo càmbar wan koo jàngat mais comme arab du seen langue ñu jàppe ko ci benn moo bi nga xamante ne moom la ñu xam muy prophète di yonent ñu wax ne kii kat ab yonent la kii kat day woote ab yonent waaye loolu buñ ko waxee dafay teggi wax yàlla te day mel ni Seydina Limaamu aussi dafa teggi wax yàlla te man gëw ma ne Seydina Limaamu dafa teggi wax yàlla dama gëm ne bi mu de waxee ba dem ñi doon jottali wax ji ñoom ñoo comprendre lim fi bàyyi comme message ñu daal di koy jàngalee noonu moo tax ma di la wax li ma bëgg mooy ñu teewlu ñu jàngat ko ñun ñëpp ñu xool waaye tam boo teewloo di nga gis ne moom ay xutbaam da daan wax toppaleen yàlla ak yonentaam ma ne waa ki nga xamante ne danaan toppaleen yàlla ak yonentaam am na kum ñuy joxañ keneen ku dul boppam parce que waxul ne toppaleen yàlla ak man mii du yonente bi waaye dafa wax ne toppaleen yàlla ak yonentaam loolu noonu la démb man la tey boobu noonu man ci sama càmbar li ma ci jàppe mooy li ma ci dégge mooy message yu démb bi ak message yu tey bi benn la man la démb man la tey message yu démb bi ak message yu tey bi benn la jàngalem démb bi ak jàngalem tey bi benn la waaye tam pour mu confirmer ko moom ci ay kàddoom nga déggaat tam mu daal di wax ni indiwuma lu bees mu ne indiwul lu bees donc foofu noonu da nga fay déggee ne yonente moom mooy indi lu bees waaye moom indiwul lu bees dafa doon ñëw rek pour fàttali ñu li nga xamante ne nii moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale parce que ñoom ñi nga xamante ne nii ñoo juddu ci ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo ñëw pour jàngale pour fàttale nit ñi li nga xamante ne nii comme Seydina Muhammad newatu fi te fàtte nañ ko mu fàttali ñu li nga xamante ne nii ñoom moo nekkoon jàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ñoom loolu noonu moo leen fi indi woon ma ne ñoom nag maa ngi wax Seydina Limaamu rahimahullah di wax Seydina Isa rahimahullah di wax Maam Borom Tuuba rahimahullah di wax ki nga xamante ne moom mooy El Hadji Malick rahimahullah parce que ñoom boo seetluwee Maam Borom Tuuba ak Seydina Limaamu ak Seydina ak Seydi El Hadji Malick suñu maam yooyu bu ngeen seetluwee di ngeen gis ne ñoom seen âge ñoo jamononte woo kii 10 ans la magee kii 12 ans la magee kii ñoom ñëpp ñoo jamononte woo ñoom ñëpp ñuy ñu ñëw pour jàngal ñu li nga xamante ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale di ñu fàttale li nga xamante ne moom la yàlla bëgg ak yonente bi naka la ñuy toppee suñu diine ak ñoom loolu moo leen fi indi woon ñoom ñëpp nag amul kenn koo xamante ne ni ñëw na fa pour woote fa ab yonent waaye ñoom bi ñu génnee àddina message bi moo xaw a jaxasoo si ñun parce que ku mel ni Seydina Limaamu par exemple jàngaleem dafa amoon ay code dafa amoon ay métaphore moom ak Seydina Isa yëpp bu ngeen seetluwee seen jàngale dafa ànd ak métaphore nag dafay laaj nga xuus ci pour nga mën koo dégg day laaj nga xuus ci di ko décoder ak yooyu na kii maam Borom Tuuba maam Limaamu maam Borom Tuuba ak maam Alaaji Malik ñoom yooyu ay mujjadid lañ waaye duñu ay yonent amul ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
mujadid mën naa liggéey ba am garaatu wàlliyu waaye garaat ak ñoom seen loolu mbiri yàlla la yàlla moo xam kan mooy wàlliyu yàlla moo xam kan mooy yonente yàlla di asafula yonente sax ñun mën nañ ko xam ndaxte yàlla dinañu xamal ni kii ab yonente la waaye kan mooy wàlliyu ban lan la nit ki am ci yàlla grade ban grade la am loolu mbiri yàlla la ñu ànd booloo ku ci nekk kër gu nekk boo fa demee nga am loo fa jële la nga fay gis te muy yàlla nga jël ko jariñoo ko da nga xam ne sa bopp ngay liggéeyal bëgg yàlla bég bëgg yonente bi bég loolu noonu bu ñu amee mindset boobu rek lu bari mën nañ koo changer di ngay faral sax di dégg koo xamante ne ni dafay wax ne lii bu du woon dëgg du nekk 146 ans 146 ans waa bari na de moom macha allah waaye dama bëggoon nga bàyyi dara xel mooy yow jullit nga yow xam nga ne Seydina Isa ibnu Mariam di Jésus Christ moom du yàlla te pourtant de ba mu fi jógeeg léegi nii ça fait 2000 ans teewul ñi wax ne yàlla la dañoo am mbooloo ñu jàngale ne yàlla la moom moo tax benn religion existe budul islam kese lu dëgg te ça fait 2000 ans xam nga loolu loo ci jàngate mooy que ne suñu borom ci boppam moo mën a seetaan daf ñu bëgg di bàyyi ñuy gëstu di nekk ci lu ñu neex waaye bés bu paree pour wax ñun ñëpp dinañu xam ne wax na waaw ñu bàyyi ci loolu noonu xel te ñu bañ a di concentré wu ci ay at mbir mi kiiwewul foofu taxawul foofu ba keroog rek maa ngi dégg kenn kuy wax naan maa ngi julli ci Seydina Limaamu mais dama tiit bi ma ko déggee lu tax parce que yàlla waxul nañu julli ci Seydina Limaamu te Seydina Limaamu waxul nañu julli ci moom moo tax am na yenn yoo xamante ni il faut ñu moytu ko am na yoo xamante ne seytaane ci boppam mooy laxatu ci ginnaaw di exagérer di manipuler nit ñi moo tax ku ci amul fulla rek dina yàq sam xel lii nii mu ngi ci alxuraan te boo teewloo di nga ko gis boo jàngatee càmbar bu baax a baax Seydina Limaamu li mu jàngale di nga gis ne erreur bi nga xamante ne moom la nit ñi def ci Seydina Isa ibnu Limaamu ba tax ñu ne moom mooy Seydina Isa ibnu Mariam erreur boobu noonu moom la nit ñi def ci Seydina Limaamu ba tax ñu ne moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te même erreur bi yaa ngi koy gis ci yeneen tarixa yi am na ñoo xamante ne ñu ngi naan Serigne Touba moom mooy yàlla am na ñoo xamante ne ñu ngi naan Mame Baye mooy yàlla am na ñoo xamante ni ku ci nekk da ngay wax di wax rek parce que loolu da ngay dem ba nga xamante ni seytaane moom mooy dem ba di exagérer mbiri ci sam xel ngay continuer rek di wax moo tax yooyu yëpp dañ ci war a bàyyi xel ensemble ñun ñëpp ñi suñuy maam lañ seen liggéey ñun ñëpp gis nañ ko waaye itam buñu ko tilimal te buñ ci boole loo xamante ni bokk ci waaw te bu fekkente ne ni danga ma bëgg a wax ne waa léegi miracle yi nag ma ne la waa miracle yi mbiri yàlla la xam nga mbir boo koy jàng dangay moytu rek génne ci yàlla yow boo ci génnewul yàlla rek seytaane du ci am yoon waaye boo ci génne yàlla seytaane di ñëw di teew te moom bu teewee li muy gën a def mooy jaxase sam xel ñu ngi noonu jaxase sam xel lay def moo tax danga ci bañ a génne yàlla loo gis rek laajteel yow fii lan la fi yàlla féete loolu day daal di yombal gis nga miracle yi yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne moom moo def Seydina Isa ibnu Mariam di Jésus Christ wax ci ba muy liir pour setal li nga xamante ne moom mooy deru yaayam bi nga xamante ne ñu ngi ko doon yàqa naan da doon joxe boppam moo tax mu ëmb ba yàlla def mu wax pour setal deru yaay ji loolu miracle la woon waaye miracle boobu yàlla moo ko def ci coobareem jaarale ko ci Seydina Isa ibnu Mariam noonu la ko yàlla defee ci ki nga xamante ni moom mooy Seydina Musa alayhi salaam ba mu mën a xar géej gi noonu la ko yàlla defee ci ki nga xamante ne moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu mën a xar weer wi loolu noonu la ko yàlla defee ci ki nga xamante ne moom mooy Seydina Limaamu ba mu mën a randal géej gi noonu la ko yàlla defee ci ki nga xamante ne moom mooy Maam Borom Tuuba ba mu mën a julli ci kaw géej gi noonu tam la ko yàlla defee ci ki nga xamante ne moom mooy Isa ibn
limaamu rahimahullah ba mu mën a laal néew mu daal di dekki loolu yëpp mbiri yàlla la loolu lépp mbiri yàlla la suñu boroom ay miracle ba fii may waxe yow yàllaa ngi def miracle ba fii may waxe yow suñu boroom a ngi def miracle mbir mi li tax mu toll fii du dara lu dul compétition dafa am foo xamante ne mbir mi dafa tolloon mu mel ni diine ji compétition la te diine islam yow xam nga ne du compétition bu ci amee rek xamal ne seytaane taxaw na te moom loolu la bëgg di ñu jaxase diine islam diine union la diine boole diine solidarité diine boo xamante ne nii jullit ñëppay doon benn ànd jaamu yàlla ànd nekk di tudd tur yàlla te loolu la seytaane bañ moo tax mooy indi ay compétition ngay dégg ki naan sama maamay nangam ki naan sama maamay sàngam ki naan sama maam yonent la ñi naan sama maam wàlliyu la ñi naan sama maam yàlla la mu nekk compétition boo xamante ne ni ay cër yoo xamante ne yàlla subhanahu wa taala moom rek moo xam kan mooy wàlliyu yàlla rek moo xam kan mooy wàlliyu parce que wàlliyu grade la moo yonente ñooyam ay grade lañ yonente moom yàlla wax nañu ñan ñooy yonente yi waaye li nga xamante ne moom mooy wàlliyu moom comme yàlla wax ñu ne ñu diw ak diw ak diw mooy wàlliyu loolu dañ koy bàyyi ak borom bi ndaxte moom rek moom moo xam ku ci nekk ban liggéey nga ko liggéeyal ba tax mu jox la grade bi donc ñu moytu loolu lépp yëfi seytaane la ñu moytu ko bu baax a baax dafa am lu ñuy wax ruux ñun ñoo koy woowee ruux français di ko wax âme waaye bu dee arab dina ko wax nafs muy li nga xamante ne nii doomu aadama bi buy dund looloo ko tax di dund loolu la yàlla di rocc boo génnee àddina loolu dem barzaq xaar yàlla ba jour bi nga xamante ne nii ci la yàlla ware àtte jot yépp yàlla subhanahu wa taala dugalaat ku ci jëmm pour àtte maanaam yàlla li muy àtte li muy topp loolu noonu ñun moom la ñu woowee ruux français di ko wax âme arab di ko wax nafs loolu moom mooy ki nga xamante ne nii ci yow bu fekkente ne danga dem defi ji sa fingerprint moom mooy empreinte mooy li nga xamante ne boo demee defi ji sa empreinte digitale yow sa bos du bokk ak bu keneen loolu mooy individualisé loolu mooy indi ku nekk ak sa bos loolu noonu la Sénégal di wax ruux gis nga moom moomu noonu ku ci nekk ak sa bos te boo naan nit loolu moo tax ñu naan nit ndaxte bu génnee ci yow nekkatoo nit waaye néew ngay doon kooku la yàlla di àtte kooku mooy ki nga doon dëgg-dëgg yow doomu aadama bi waaye itam ñu di ko jaawale ak ki nga xamante ne ni moom mooy ruux ñu di ko wax ruuxaani di ko wax rawxaan ñu di ko wax àndandoo kooku moom la ñuy wax aussi esprit bu dee anglais nga ne spirit dañ leen di jaawale parce que ki tax ñu naan nit dëgg mooy ki ma jëkk wax deuxième bi ni àndandoowu nit ki la yàlla dafa am kum la ci booleel seytaane am kum la ci booleel ki la seytaane booleel moom la ñuy wax xarit ki la yàlla booleel bu la neexee nga woowee ka ruuxaani wala rawxaan sa àndandoo la waa léegi loolu noonu nga xamante ne nii moom la ñuy jaawale ci nit ki ñoom ñaar ñëpp ñoom ñooñu ñëpp ñu connecté wu nekk ci jëmmi doomu aadama bi li leen di différencier lan la mooy ku ci nekk da ngay xam lan mooy rôlam ci nit ki bi ma jëkk a wax nga xamante ne moom mooy am bi moom mooy tax nit ki dund dama wax ne moom la ñuy dugal ci liir bi moom la yàlla di ëf
ci boy jël ëmb moom la yàlla di joxe mooy kalimatullah boobu noonu yàlla di def moom mooy tax nga dund bu génnee ci yow boy génn àddina bu ko yàlla roccee bu ko malaaka bi roccee loolu noonu moom mooy génn ci yow ba tax nekkatoo nit doon néew ñu jël sa yaram yi nga xamante ne nii moom ça te permettait rek de circuler sur terre moom ñu jaadi koy jël suul moom moomu ñu roccee ci yow mu nekk barzaax di xaar loolu la ñu alxuraan jàngal moo tax ku ca dem barzaax doo ñëwaat da ngay toog xaar ñu ñun ñii nga xamante ne ñoo ngi dund ba léegi ba keroog ñuy génn àddina fekk leen ba ñun ñëpp ñu daj yàlla daal di àtte waaye nit ñi dañoo jàpp ne kooka demoon moom mooy ñëwaat déedéet booba ku ci nekk ak bosam du dem ñëwaat waaye àndandoo bi nga xamante ne moom mooy nekk ci jaam bi yàlla mën na koo jële ci kii yóbbu ko ci kële waaye àndandoo bi du nit ki àndandoo la moom àndandoo mën naa dem ci kii def fi lee dem ci kële def fëlele dem ci kële def fëlele àndandoo boobu aussi mën naa multiplier wu maanaam mën naa nekk bërëb sàngam nekkaat bërëb sàngam nekkaat bërëb sàngam noonu pouvoir boobu la leen suñu borom defal waaye ñoom mënuñoo def dara sans la commande de Dieu lépp looy gis yàlla moom moo koy dogal léegi da ngay gis da ngay am doom sa doom di niroo ak sa mag bu génn àddina parce que àndandoo bi nekkoon ci sa mag bi moom la yàlla def ci sa doom bu ko yàlla di jële ci kii di ko indi ci kii loolu la arab di wax tajalli muy manifestation de la lumière noonu la tudd manifestation léegi nag nga gis ne yow sa doom bi comportement wam dafa niro ak sa comportement mag gi parce que la newoon fële moom la yàlla indi fii léegi nit ñi dañuy yaakaar ne la dem barzax moom mooy ñëw nekk fii déedéet àndandoo bi moom moo ñëw ñu àndandoo suñuy jëf lañuy toppe ñun te suñuy jëf suñuy ruux a kay def suñuy ruux mooy suñuy am mooy suñu nafs moo tax nga am la pouvoir wala le pouvoir moo tax nga am le pouvoir de choisir ne man ci yoon bu baax bi lay jaar wala ci yoon bu bon bi lay jaar kooku noonu la yàlla di juger ci yow kooko yow moo tax bu yàlla ne ruux yépp ñu nga barsaax boo génne àddina mënuñoo wax ne donc nit dafay génn àddina ruuxam ñëwaat duggaat ci keneen kooku continuer nekkaat ci beneen jëmm déedéet nit ku ci nekk ak sa bos nit ku ci nekk ak sa ruux nit ku ci nekk ak sa am Sénégal nag loolu la ñu woowee ruux waaye ruux dëgg bu fekkee ruux danga ko indi ci moo bu correct bi moom mooy esprit te loolu noonu moom mooy ruuxaani fala moo ruux bi daggee ruuxaani ñu di ko wax rawxaan muy àndandoo muy esprit di rab yooyu noonu yéena ma gën a xam turiñ ko jox yëpp jinneeg yëpp kay tur bu nekk moom jox nañ ko ñoom yooyu noonu la bi nga xamante ne mooy liggéeyal seytaane moom la ñu tuddee jinne ak tur yi nga xamante ne nii àndul ak leer waa kay di nga gis na kenn ne la man maam diw daf ma feeñu wax ma nangam déedéet maam diw fa mu tëdd ma nga fa tëdd maam diw la tax ñu naan maam diw ma nga barzaax di xaar waaye yàlla subhaanahu wa taala bu la bëggee jox message bëgg nga dégg message bi day fexe ba ci gént gi wala mu daal di yabal esprit bi nekkoon ci maam diw mu daal di jël jëmmi maam diw pour ñëw wax ak yow moo tax loolu ni ko yàlla di defee noonu la ko seytaane ma ne moo tax message bi ngay jot moom moo lay wan ba xam
yàlla la mbiri yàlla la wala mbiri seytaane. jub, jubal, jubbanti, xellu, xam, xamale, jariñu. yàlla nu yàlla may dégg ak topp. bu fekkee dafa am lenn lu ma def nag wala lu ma wax loo xamante ne daa metti sa xol, jàppal ne jubluma ci loolu. dama bëgg rek ñu xellu suñu maam lan la wax ak ñun lan la ñuy waxal suñu maam. foofu rek laa bëgg ñu bàyyi ci xel. asalaamaaleykum wa rahmatullah. man la Yaa Nuur, jërëjëf.